أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأصرح بها صدور من تخلموا صرحا به لا تغتريهم سلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته sunu mbokki jullit yi rawatina sunu mbokki taalibe yi ñu ngi seetaan ci biir réew mi ak bitim réew fu waaye man di nekk ñoo ngi lay fekk fa nga nekk di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di tàmbale ci nuyoo bi ak siyaar bi nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci barke moomeel islam yàlla sunu borom bi yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér ak wérle ba yéenam ci islam yéenam ci liggéey maam yi tedd yi way juri njaboot bi ak taalibe yi yàlla sunu borom bi defal ko ci bëggam yi fekk doomu aadama ngi dox ci kaw suuf waaye noonu lañ koy ñaanal Cheikh Abdou Latif Diène mi nga xamante ni moo toog a jotaayu kër maam Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu di ko ñaanal yàlla sunu borom mu kàttanal ko fee yëggaleel ko yéenam waaye noonu lañ koy ñaanal Cheikh Abdou Salam Diène mi nga xamante tamit di bokk na ci njabootu Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu te fii ñu toog tey di këram ñu koy siyaara baax di ko ñaanal mu yàgg fi lool te am na wér wérle ba yéene ji nga xam te ne am na ko ci lislaam yàlla sunu borom kàttanal ko ba mu yëggale ko ñu ko bëggoon waaye njaboot gi tamit sunu borom defal leen tawfeex seen yéene ji nga xam te ne am nañ ko ci Cheikh Abdou Salam yàlla sunu borom yëggale ko dañ ko bëgg ci barkeb sëriñ bi ñu amati mbégte bu baax ak kontaante ci àndaat ak yéen ànd ak Cheikh Mouhamadou Lamine Diène Chahirul Khadim ibnu Cheikh Abdou Salam ci jataay yi nga xamante ni dañ koy def ci téere yi xam-xam yi nga xamante ni Serigne Touba Xaadimu Rasuul bind na ko ngir rek taalibe yi ñu am foo xamante ni ci la ne mën a sukkandiku ngir mën a rafetal seenu jaamu yàlla te lépp sëriñ bi doon loo xamante ni lu mu leeral la lu mu bind la waaye Cheikh Mouhamadou Lamine am ci taxawaay bu am solo boo xam te taxaw na ko ci ngir sunu classe bi nga xam te xëy na seen àll boo taxul woon mu sori ñu indil leen ko bindal leen ko mbind mu leer naññi ci mbindum wolof xam naa ci loolu la ñuy fas yéene jublu incha allah rabbi kon Cheikh Mouhamadou Lamine Chahirul Khadim dan lay jox nga nuyoo ak mbokki taalibe yi bu noppee nag ñu jublu ci nga xam te mooy wàllu liggéey bi. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata allasina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala dallin alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin mbokki jullit yi ñuy seetaan ci goxi adduna bi mbokki taalibe yi ginnaaw bi na sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baalu ak di leen baal di am mbégte tey ànd ak sunu gan gu baax di sëñ Abdoulaye Ndiaye Baye Fall Diène mu ñëwoon fii tey ñu war a ànd aw waxtaan ci wàllu téere yi nga xam ne moom la ñuy taalif ci wolof muy téere sëriñ bi diggante tasawudu si xaar ak nax joog téere yooyu nga xam ne moo ëmb tawxiid ak fiq ak tasawuf ñu bëgg cee indi tuuti ak leeral bii nag mooy suñu ñaareelu jotaay ginnaaw loolu ñu ngi siyaar bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke xalifa sandaal ku lu murit di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér di ñaanal Cheikh Abdou Latif Diène xalifa maam Cheikh Issa Diène ak Cheikh Abdoul Halim ak Cheikh Abdou Salam mi nga xam ne mooy suñu waajur leen ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mottali seen yére ak mboolem waa Diène gépp wasalaam bismillah. jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lamine Diène Chahirul Khadim ci nuyoo bu matale bu am solo bi nga xamante ni nuyoo nga ko mu ngi lay delloo di la fay ak nuyoo di la jaajëfal bu baax a baax macha allah waaye day jaajëfal bu baax a baax tamit Serigne Pam Ndiaye Xongi TV moom lañ ànd tamit ci liggéey bi ci wàllu xarala gi mu ngi ko yaatal ci biir réew mi ak bitim réew ñuy ñaan yàlla suñu borom tam gën koo taw feexal bu baax yokk parce que sama yéenam ak man-manam ba yéene yi nga xamante moom ni ñu ko tasaare ci liggéey bi islam bi yàlla suñu borom fay ko ci barke Cheikh Khadim kon Cheikh Mouhamadou Lamine xam naa dañuy jublu rek ci li nga xamante ni mooy wàllu liggéey bi ngir rek jëkkante ak waxtu bi ndax ku ne xam ne lii moom day jël temps moo tax kon Cheikh Mouhamadou Lamine gis nañ ne yaa ngi bind ay téere yu am solo muy téere yoo xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul daf koo bind jëmale ko ci fiqh ak tawhid nga indiwaat ko nag leeral ko ci wàllu mbindum wolof ñu gis ni tamit da ngay taalif tamit jëm tamit ci wàllu ay téere yu bëree bëri waaye kon tey fi ñu jëmale suñu waxtaan rek dañ koy jëmee ci téere yi nga xam te mooy téere yi sëriñ bi ñu andi woon ci nag benn téere bëggan ci am ak leer lu bëggan nga andi ci ay bayit ngir ñi nga xam te ni dañuy dégg téere bi te xamuñu téere bi bu ko defee boo leen ci andilee ay bayit ci biir téere bi ay na dina leen gën a xiir ci ñu gën a gëstu ji téere bi fan la téere bi nekk ak fan lañ koy mën a amee ndax téere bi yaatu na ñu jëkkati nag bi nga xam te ni mooy téere bi Sëriñ Tuubaa bind te tuddee ko nax ju xadaayil xaaj yi nga xam te ni ab taalibe bi mënu koo ñàkk ngir li ci nekk ci pas-pas ak li ci nekk ci yéene
waaye ak sëriñ bi tamit xam ne yar ak teggin ak taalibe mënu koo ñàkk waaye sëriñ bi nga jàppandalanu ko waaye bi nga ko bindee mu mel ni koo tuddee Naylul Maxtaaj ñu bëgg na xam nag Naylul Maxtaaj jooju nag lan mooy kii bi ak tamit téere boobu di Nahjul Xadaayil Haaji nga dundee ko Naylul Maxtaaj loolu ci andil nga boo defee ñu jox jàll ci yeneen téere yi. waaw jërëjëf sëñ Abdoulaye Ndiaye Baye Fall Ndiène ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp liggéey bi nag moom yàlla dogal na ban ko tàmbalee yàgg na lool muy taalifaat téere sëñ bi ci wolof ndax li tax ñu taamu wolof yàlla dafa dogal ñun ba ñuy jàng di ay xale yu ndaw di beqi ca la yàlla dogaloon ñu bëgg wolof lool di topp taalif sëñ Bay Jaxate yi ak sëñ Musaa Ka ba yàlla dogal ñu tàmbali di taalif nag ñu ngi ko tàmbalee daaray sëñ Saaliwu di ko def par fukki bayit ak ñaar di way sëñ Bay Jaxate di way sëriñ Tuubaa ak njabootam gi bi ñu demee ba ci biir loolu ci lañu sunu borom xiir ñu jël dëgg la way njabootu sëriñ Tuubaa gi dara ëpp ko solo te loolu ñu ngi ci ba léegi ak way sëriñ bi ak way ci actualité yi xew-xew jamono yi lu xew lu ne dañ ciy woy lu xew lu ne dañ ciy woy bi actualité bu xew bu itteel jamono ji rek comme ni ko woykat yi defee danañ ci def ay bayit donte ban ko tàmbalee yàgg na la ndax 2000 ba léegi ñu ngi woy waaw ndax dañ cee teel a dañ cee teel a jublu mu teel a nekk suñu bëgg-bëgg ci loolu nag ci leen demee ba mu yàgg nag ñu bëgg a wuti ko sunu laat jëmale ko ci leeral laat mbindi sëriñ bi ci olof maanaam firiwaat ko sax la ñuy wax ndax mbindi sëriñ bi amul leeral waaye firiwaat def ko sottandik ko ci lanti nooru olof ndax seet nañ li tax ñu def ko noonu it mënoon nañoo insister ci wàllu arab ndax jàng nañ ci dara donte ayuñ ci waaye dañoo xam ne comme dañoo fas yéene jëriñ nit ñi ci mbindum sëriñ bi te mbindum sëriñ bi arab la te ñu ci ëpp ñu ko war a xam olof la wala ay olof lañ muy réewum Sénégal mi looloo tax ñu gën a taamu jëmale suñu mbind ci wàllu wolof te suñuy woy wolof moo ci jiitu loolu moo waral ñu jël Nahju ak Tasawudu Sixaar ak Masaalikul Jinaan ak Jawhar Nafis ak yu bare bare yoo xam ne ni xëy na mënuñu ko fee lim di ci sottandikuwaat maxnaami ci olof ngir bëgg bokki taalibe yi nga xam ne xëy na bëgg nañoo xam ne nekk ci téere bi te amuñu ku leen ko jàngal wala amuñu jotug mën a toog di dem ndax majaalis loo ko bëgg-bëgg day fekk nga am jot gi day am jamono yoo xam boo fa tolloo tamit da nga koy paase daanaka sax jot dootu la ko may ñu def ko nag ci ay olof way maxnaami nga xam ne yow fer ijji rek lan lay laaj boo xasee fer ijji rek da nga mën a jariñoo Nahju bi da nga mën a jariñoo la ci biir loolu moo waral ñu def ko noonu ñu joxe ci misaal rek ci li nga xam ne moom moo nekk ci biir téere bi lu mel ne tey fi sëriñ bi waxe ne tariixatul adabi rahmatu saxiir kal abi wal ummi wa tawxiirul kabir wa jox lu mislika ka nafsika sawa ila axirihi njalbeen nga mooy mag mu ne nay yërëm gone ndawit dee ak magam te def ko mag mu ne nga xam ne tariixatul adabi gi mooy baydu woowu kenn ne ko ñaari waajuram di yërëme te def ko ñëpp doonte day ab jirime defal sa kem ne yow te bañ koo suufeel te yéene ñëpp jàmm bàyyi xeeb yàlla nga xam ne ni bayit yi toxtaloo rek ci Nahju bi noonu la ñuy toxtalee woy yi ci olof noonu lañ ko toppee benn bu ci nekk rek dañ ciy jukki ci njalbeen gi ak ci tëj bi comme fi muy waxee ne wax lam bi am na la xirsa bul topp nday joor bi ba teelaa jaamu maanaam day bañ maanaam li nga xam ne xir ci aw ñam dana ko indil ab taalibe ak kuy sàkku yàlla loolu lay wax foofu mu ne bul topp nday joor bi ba teelaa jaamu dañ koy dëgërloo nekk ba mën koo jaamu dañ koy dëgërloo nee ba mën koo jaamu nee na ku topp biiram ak bànnee xam ci liñ ko laaj lépp mu boolew nga ñam ndax biir ak pay ñaar yooyu mu mën a dugal nit ki ci musiba moo tax mu ciy musal mu ne yàlla na suñu borom musal ci seenu ay defal ak doylu bu wér ba duñ ko mooy amina nañ leen bokk wax amina ci darajey sëriñ bu mag bi say xinaa ak fi muy waxee ci wàllu booy dugg ci ab néeg nga xam ne téere bi ay teggin la làmboo ndax lépp ci melokaanu murit ak teggini murit moom lay wax nga xam ne daanaka mën naa ne fi mu ne nii télé boo xam ne yow jàngoo Nahju rek wala déggoo ko rek daanaka say teggin dëgg-dëgg taalibe bi doo ko xam te bu ne dëgg-dëgg taalibe nag weesu wut yar ak teggin boo ci génnee taalibe bi dara du ci des loolu sax moo waral ñu njëkk a jël Nahju bi wooy ko ñuy waxee daan yaa ayyuhal laziina aamanuu laa tadxuluu buyuutan ghayra buyuutikum hattaa tasta'nisuu wa tusallimuu ndax loolu alxuraan la te lépp lu sëriñ bi indi ci biir rek da lay indil alxuraan da lay indil fam tollool ci alxuraan
indil la fa mu tollal ci addis ndax téere sëriñ bi yëpp noonu la demee amu ci lenn loo xam ne nii daf ko woy te dëppawut ak alxuraan ak sunna booy dugg néeg bu dul sa néeg del yëglu mooy fi muy waxee ne wayen turit du xoola baytal xayri ma indi ko ci woyu olof yi ne booy dugg néeg bu dul sa néeg del yëglu ban wax la jàll sil nga dugg dallu ndéem wuyu wuñ la nag nga deltu ginnaaw buñ la wuyoo nga tàbbi toog te bul fa coow mu ñëw ci wàllu xarit mu ne booy wut xarit nee na wutal ku mat xarit waaju añaan te manqué bul ko def xarit booy wutal kuy dolli yow sa diine tey dolli sam xel du dofit du cuune maanaam intervention bi nga xam ne àndandoo am na ko ci lay wax foofu ndax nit ki du ceeg ne ku mu war a ànd ku mu bëgg a ànd rek ànd ak moom maanaam nit ki bu amee fu mu jëm am na mu bëgg a mel day tànn ay àndandoom bu baax a baax mu wattandiku loola bu baax it nag ci biir téere bi tudd ayib bi jàmbur ndax tudd ayib bi jàmbur ak tooñ ko dafa am lu mën a yàq lu bare bari sa jëf ndax mën ngaa jëf lu bare bari tudd ayib bi jàmbur ñu jël say jëf yu baax yépp jox ko fayal ko moo tax mu wax ci biir nax bi ne laatal tamis min xuyubi naasi maa satro fayaxtikallahu sitran an masawika njëriñ la nga xam ne jàpp saw làmmiñ ci ayib bi jàmbur ak jàpp saw làmmiñ jàpp say bët ci awray jàmbur maanaam bañ a tudd awray kenn bañ a tudd sikki kenn nit ku nekk sa sikki na la say sikki bopp ak say awra na la doy sëkk boo doyee sëkk doo tala wax sikki kenn te kenn du jël saw yiw di ko mottali ko bul tudd yow ayib bi nit am nga ayib xool yu keneen te di ko wax doy na ayib kenn ku nekk say ayib na lay soxal moo gën di gëstu keneen di ko biral del jéggaleek jëlaleek faale bindee fi yàlla yi tabul jaay doole nga xam ne nax ju ci boppam ay tomb yu bare la maanaam benn fànn ku ci nekk rek laal na ci wàllu ni ngay war a lekke sax ak ni ngay war a toogee ak kilifa ak teggin yi nga xam ne moo war a dox si digganteeg doomu aadama yi yëpp ak teggin yi nga xam ne moo war a dox si digganteeg kilifa ba ci wàllu sëriñ sax ni ngay war a fonki ak sëriñ ni ngay war a doxale ak ab sëb sëriñ sax indil na la ko waaw indil na sëriñu taxlim sayxu taxlim ak sayxu tarbiya mu ñëw ci sayxu tarbiya mu wiqaayatu taw xiiri waqir sayxaka mu ne ko am sëriñ nee na nga topp sa sëriñ te di ko jox addiya ndax mooy sa njëriñ loolu mooy sëriñu tarbiya sëriñ bi nga xam ne ci nga jébbalu bokk te sayxu taxlim mu nga xam ne sëriñ bi nga xam ne da lay xamal ak sëriñu tarxiya ñetti sëriñ yooyu ñoo am ñetti yëpp laal na ci biir téere bi ko am sëriñ nee na nga topp sa sëriñ te di ko jox addiya ndax mooy sa njëriñ te di ko wet di ko liggéeyee loo man di faju soxlaam te di ko yaakaar loo man lu mu digle def ko lépp lu mu aaya sori lii ma la wax boo ko defee duñ la mbugal boo toogatee ci moom yarul bul bari wax bul bari ay ree bul di kaf néewali wax bul bari lu geesu fi moom ormal ko bul jaxasoog moom it ba tax nga yeb ko lu bokk nag ci sab sëriñ warmal ko te jox ko cër def ko ni moom màggal ko ku wax ni man di dugg naa saxaar ga te andumaak wogoom ya yow di jum nga loolu mooy li ñuy wax naan doomi sëriñ la fasu sëriñ la soxna sëriñ la maanaam woo ma ji rek la jubloo wax jubluwut a wax sax li nekk ci sëriñ bi fa alakul ay mooy nekk ci doom ji wala mooy nekk ci soxna si waaye orma ji la bëgg a wax ndax lépp loo ormal war a ormal lu ci aju waaw ndax boo ormalee jaay yàlla yi mooy tekki ne warmal la yàlla waaye boo ne warmal na yàlla bëgg naa ko te warmaloo maanaam sëriñ si warmaloo nit ñu baax ñi loolu li muy teg mooy warmaloo yàlla yàlla su bopp suñu doom ci boppam liy tekki ne warmal ko mooy da ngay fonk yàlla fonk mboolem ay gaayam am na addis boo xam sax dafa wax ne képp ku léewtoog samay gaay mën nga léewtool am nga déclaré guerre kon sëñ Ablaye maa ngi ñu ma dugg nga jàll ci beneen téere bi ci des insha Allah bépp paas bu mu nekk rek war naa mën a war maa ñi nga xam te ñoom la fekk ndax ñu ngi ko waxee ñett rek ñoo am koo mag ki nga mag ki nga maaseel mel na ni ni ñu ko indee noonu su fekkente ni adduna bi noonu lay doxee mel na ni tribunal yi yaakaar naa dinañ ñëw mukk ay partenaire waaye tamit nga indi nu ci tamit ni doomu aadama tamit war nay sàmmante tamit ak biiram ci yu bëree bëri bu mu topp ndeyjooram ba mu tee koo mën a jaam waaye nag war na ci mën a am loo xam ne dina ko mën a dëgër ba mën koo jaamoo yàlla suñu borom ñu dégg ci yu bëree bëri macha allah am na solo xam naa kon ku bëgg xam ne rek ci téere bi dëgg day dal di góorgóorlu rek jéem a contacter Cheikh Mouhamadou Lamine Diène Cheikhul Khadim ibnu Cheikh Abdou Salam ci numéro téléphone yi nga xamante ni ci lay koy mën a jote muy 77 612 58 77 612 58 77 xam naa boo ko contacté rek su fekkente ni yaa ngi nekk bitim réew dee la wax fa ngay mën a jaar ba mën a jot ci téere Nahjul Hadaayil Haajib bi waaye su fekkente ni yaa ngi fii ci Ndakaaru tamit dee la wax fa ngay mën a jaar bu dee yaa ngi Touba dee la wax fa nga mën a jaar bu dee yaa ngi Ndande ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew dee la mën a wax fa nga mën a jaar ba mën a jot ci téere bu am solo kon ne ko ñëpp daw njëkkante mën koo wuti kon xam naa Cheikh moom tamit dañuy jàll ci sunu ñaareelu laaj ak yow insha allahu rabbi muy téere bii nga xamante ne mooy
Masaalikul Jinaan boobu de moom bon la moom Masaalikul Jinaan kon Cheikh Mouhamadou Lamine Dieng xam naa da ngeen dañuy jëkkal rek ndax waxtu bi dañuy bañ moom gudd ba mot nga ñëwoon na ci téere bi di Masaalikul Jinaan bunt yi nga xamante ni moom yaatu na bari na ak tamit xam naa moom bi ñu ko war a waxee naa war nga cee jànkoonte coono yu xam naa loolu tamit di nga ñu ci andil tuuti rek boo defee nga doon na ci ñëw insha allah rabbi waaw Masaalikul Jinaan ñu ngi ko tuddee Naylul Muxlisiin fii tafsiri Masaalikul Jinaan téere la boo xam ne bokk na ci téere yi ëpp solo yi gën a siiw ci yoonu murid yi nga xam ne sëñ bi def na ko te ci ak ndawam la ko def wax nañu bi muy am fanweeri at la ko def muy téere boo xam ne nag ëmb na mboolem li ci téere yi ko jiitu yëpp ndax ay teggini saahir mi ngi ci ay teggini baatin mi ngi ci lim na ci teggini saahir lim ci teggini baatin lim ci lépp lu ab taalibe yoo doxee ndax ne moom dafa xuus ci tasawuf téere yu jëkk yi nga xam ne gaa yu baax yi lu mel ne xikmatu lu mel ne ashabul ibris ak waxi imam Xasaali yooyu la ci dajale boo xoolee ci njëlbeen gi sax mi ngi koy wax ane téere yu gudd yu rëy ya nga xam ne maas gi dañ koy daan dëdd ngir guddaay bi ak yosar bi moom la jël lépp résumé ko ci Masaalikul Jinaan nga xam ne Masaalikul Jinaan téere bu riis boo xam ne nii mboolem téere tasawuf yi nga xam ne moom bi sëñ bi ñëw fi la ko fekk li nekk ci biir ak seen maxnaama résumé na ko ci Masaalikul Jinaan ci ay woy yu gàtt ndax xam nga sëñ bi li ëppoon ci ay woy noonu la daan jël loo xam ne nii lu gudd la nit ñi duñ ko mën a jariñoo ngir guddaay bi ak jafewaay bi mu jël ko tënk ko ci ay bayit ngir ay bayit bi moo gën a neex a mokkal waaw ni nga mën a mokkale ay bayit mënoo ko mokkale ay kii téere bi nag am na bunt yu bari mi ngi wax ci mi ngi dundal waxtu yi mi ngi wax ci wàllu koor ak bis yi ñuy woor mi ngi wax ci wàllu wérde fas lañ fi wérde dog bu jëm ci wàllu wérde ak dog bu jëm ci wàllu sikkar ni ngi tuddee yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xalaat sa borom ak wàllu saraxe xuus na ci bu baax a baax ak boo amul loo saraxe li nga xam ne boo ko defee mu wecc ci sarax lépp mi ngi ci téere bi ak dog bu jëm ci wàllu jàng alxuraan ci boppam ndax xam nga ne jàng alxuraan farata la jàng alxuraan mënta ñàkk ndax Sëriñ Tuubaa daf ko digle ba laata muy digle dara laata muy digle jàng xasaayit ak lépp dafa digle jàng alxuraan ndax jàng alxuraan moo gën a foor dul moom ginnaaw bu faratay jàllee jàng alxuraan moo jiitu leneen lu ci topp doog caa topp moo tax beral na téere buntu boppam bu jëm ci alxuraan daal lay leeral nag lan mooy tasawuf ak i ponkam ñëw ci mbindeef yi nga xam ne dañuy yàqalaate muy àdduna ak bakkan ak bànneex moom nga xam ne ñaareelu bunt bi ci téere bi dafa jëm ci wàllu jikko moom lépp jikko lay waxal jikko ji nga xam ne dalaa dab ak jikko ji nga xam ne dalaa wàll lenn lu ci nekk da ciy wax na ngay def ba tàqalikoo ak moom ndax am na jikko joo xam ne nit ki day taqoo ak moom waaye nee na ni ngay def ba tàqalikoo moom wax na la ko ci biir téere bi la ci jiitu mooy na la naqari boo yore jikko joo xam ne war na li jikko ju baaxul la na la naqari loola mooy bokk ci njëlbeen gi koy saafara doo ko ñëw nag ci yeneen jumtukaay yi nga des ndax saytaane ak bakkan ak bànneex ak àddina lu yàqu rek ñooma loolu ñeenti mbindeef yooyu wax na ci xuus na ci lu yaatoo yaat boole leen seen bunti bopp wax ni ngay moytandikoo saytaane ak gànnaay gi ngay moytandikoo bakkan ak gànnaay gi ngay moytandikoo àddina ak yooyu yëpp doo ko tëjee téere bi nag ci buntu ñetteel bi mu jëm ci wàllu teggini saahir ak teggini baatin ndax teggin am na ñaar teggini saahir am na teggini baatin am na teggin sa digganteeg sa borom am na ak sàmmonteeg àqi waxtu ci teggin yi la bokk maanaam nit ki dafa war a xam ne temps lu seer la temps moo gën a seer xaalis ni ngay économiser temps ba jariñoo ko bañ ko neenal wax na ko ci biir téere bi ak wàllu muñ ak dëgëral muñ yi ni mu toll wax na ci wàllu teggini yi leeral wàllu ñaan ak i tegginam ñaan sa borom ñaan dafa am i saat du tëb tëb rek tàllal sa loxo sa borom day am ay saat yooyu tax yi ñu nangul la wax na ko ak seeni barab ak waxtoom ak bërëbam ak ñi nga xam ne suñu ñaan mu nangu ak ñi nga xam ne dees na wuyu seen ñaan wax na it ci wàllu sikkar sant yàlla ak ay limaay yu bari yu ci nekk loolu sax ci la ñuy jukki tuuti rek moo tax mu ne ma dellu jëm ci lim ngëneeli limaay diglul bu wér ndaxte nga mucc ci sooy mooy perte rek booy tëdd jàngal ñeenti yoon fatihatu ak qul huwallahu ahad salaasatu li tax ma jukki gi nag maanaam limaay gi dafa bokk ci limaay yi ëpp solo sëñ Sàmba yi danaa koy faral di wax yu bari ci kasetam yi muy limaay goo xam ne ni boo ko defee guddi bala ngaa tëdd booy tëdd wala boo tëddee rek bala ngaa nelaw mel nga ne ku saraxe fukki junni dinaar dana ko wax ci biir da ngay jàng fatiha ñeenti yoon jàng qul huwallahu ahad ñetti yoon jàng baaxiyaatu saalihaatu ñeenti yoon moo tax mu ne wal baaxiyaatu saalihaatu ñeenti yoon ak fukki istixfaaru ji nga nee la doon julli ci yeneen fukki yoon badru tamaam ba ca mujj julli ga fi jëmxil anaam boo ko defee mel ne ku dundal miskin
ñeenti junniy dinaar wurus ñeenti junniy wurusu dinaar yanu meen mel nga ne aj nga umra yow ci mépp at mel nga ne it ku jënd ajjanaan ji it mel ne ku wàcc alxuraan ba xatma ko addisu xayrul xalq mooy li andi ko nga xam ne jëmi limaa ji addis la fatiha ñeenti yoon qul huwallahu ahad ñetti yoon baaqiyaatu saalihaat mooy subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar loolu boo déggee baaqiyaatu saalihaat mooy loolu nga jàng ko ñeenti yoon ak astaghfirullah al-azim allasi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi moom it nga jàng ko fukki yoon moo tax mu ne ak fukki istighfar yi nga ñëw dul julli ci yoon fukki yoon badru tamaam ba ca mujj julli ga fii jëmil anam julli googu mooy lan dama ko junj ci way wi waaye julli googu mooy allahumma salli ala badri tamaam allahumma salli ala nuuri salaam allahumma salli ala miftaahi daari salaam allahumma salli ala safii fii jamihil anam loolu moom it nga wax ko fukki yoon loolu daal la wax ne soo ko defee booy tëdd mel nga ne aj nga umra ci mépp at mel nga ne it ku jënd àjjana mel nga ne koo xam ne da nga jënd sa àjjana ci njëg mu lay la doom mel nga ne ku wàcc alxuraan ba xat ma ko mel nga ne ku saraxe fukki junni dinaar loolu bokk na ci yi nga xam ne wax na ko ci njëriñu téere bi am na fu muy waxee ci wàllu jikko yi tamit di wax ne loo mën di def ne dee ko def ngir yàlla tabul ci sukkandiku kon ngay sell day bañ di nit ki jëf lu baax ba mu bari lool mu naw ko ndax boo jëfee lu baax lu mu bari ba saa yoo ko nawee rek day laaj tuuti ndax jamono ji ne li ngay jëf dangay war a xool ki nga koy jëfal man toll ndax suñu borom mi ngay jëfal jëf ji moom màgg na màgg goo xam ne nii jëf mënta rëy ba rëy fa moom moo tax heure boo ko jëfalee moom suñu borom ba naw ko rek dala koy bàyyiwaat mu sëñ bi nag bañ ñu perte suñu jëf yi moo waral mu ne koy xeebloo ñu wax ne bu leen sukkandiku seen i jëf loo mën di def ne dee ko def ngir yàlla tabil ci sukkandiku kon lay sell ndax loo xam ne bu nangu nan ko wala nanguwun ko boo ko nawee gàtt na xel jamono yu nekk nit ki dafa war a xeeb li mu jëf ndax dañoo wax ne suñu borom moom jëfal ko du loolu mukk mënoo ko jëfal dara doy ndax nam toll a tax bul sàkku ab yool mbaa tuyaaba nag ba tax ngay naw sa jëf ji ñeel borom bi gën a sax ndax jëf ji yàlla ko moom xamoo moomoo ko ki nga koy jëfale ko moom te xamoo nangu na ko am déet moo tax mu ne xamoo ba xam sax nangu nañ ko am déet lu mu rëy rëy it bu dee fa yàlla day tuut mu jëf ji bari it bul naw ko seytaane moo la bëgg nax ba màbb ko nekkal di dëggal ci sa jëf di wax ne lu soob borom bay xala an ak itam tey yéene mu ne déet pexe déet kàttan ku dul bu dul suñu borom man mën a ko xam-xam ma ngay bawoo fa moom jamono yu nekk da wax laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim di wax ne man awma kàttan awma pexe awma doole lépp yàlla ne loolu boo ko dee def sa jëf du perte mukk kon suñu Ablaye Ndiaye loolu lañ mën a tënkal ci téere bi ndax téere bi yaatu na lool masal bu ñaan dafa yaatu lool mi ngi toll ci juróomi téeméeri bayit junniy bayit ak juróomi téeméer ak juróom fukk ak ñett man it bi ma ko wayaatee wayu olof yi mat na junniy bayit ak juróom benn téeméer bayit ndax bayit yi nga xam ne dinaa ko baamu ñaari yoon wala bayit yi nga xam ne ba yooyu max naa mi il faut nga def ko ñaari bayit moo waral mu mat 1600 bayit mu téere bi incha allah kon jàll ci beneen téere waaw. ci monsieur Abdou Salam amati na solo lool téere bi di Masaalikul Jinaan di téere boo xam te ni téere bu am solo la te borom xam-xam yi macha allah ñu bëree bëri di ko gëstu waaye nga indi ñu ci ak leeral bu am solo ci buntu boo xam te ni mooy buntu léemaan yi ñu dégg ci lu bari loo xam te ni sama classe yi wax dëgg yàlla xam naa wax dëgg yàlla yokkoo nañ ci bu baax a baax ndax xëy na xamewuñu ko war noonu waaye tamit buntu naw jëfit nga indil nu ko ndax naw jëf doon loo xam te ni lu doy waar la waaye macha allah te xëy na ku dégg lii di nga ci gën a bàyyi xel bu baax a baax waaye comme ni nga ko waxee téere bi dafa yaatu te gudd ndax junni bayit ak juróom-benn téeméeri tegal loolu yaakaar naa faw rek des na njëkkati dem wuti téere bi kon ni ma ko waxee woon léegi rek képp koo xam te ni bëgg naa am téere bi mën naa jokkoo Cheikh Mouhamadou Lamine ci numéro contact am 77 612 58 77 612 58 77. bu ko defee foo ko mën a nekk ci biir réew wala bitim réew di nga mën a xam naka ngay def ba mën a jot ci téere bi ngir njëkkante ak waxtu bi xam naa dana jàll ci beneen téere bi nga xamante ni moom itam mëne su la jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala te tuddoo ko muy tasawadu sixaar nga xamante ni sëriñ bi daf koo jël tudde ko yóbbalu ndaw ñi kon ndaw ñi xam na ne mag mënta am mukk te ndaw amul moo tax sëriñ bi
ñu gën a bari sax ci ñuy jàng moom la ñu tàmbali xëy na sax ci la war a tàmbali waaye tegginu yoonu murit kon kenn mënut a tudd yoonu murit tuddoo teggin moo waral ñu jëkkee téere bi nga xam te ne mooy Naylul Muxtaaj waaye kon sëñ bi dana ñëw ci téere bi nga xam te ne mooy Tazawudu Sixaar loolu ci andil ak moom itam yan buntu nga ci andil ngir ko bëgg a jariñu ci téere bi man cee jariñu. waaw Tazawudu Sixaar bi moom it dañu ko waayaat ci wolof ndax moom téere la boo xam ne dafa làmboo tawxiid ak fiq ak tasawuf tawxiid mënta ñàkk mooy ni ngay gëmee sa borom ak ni maanaam tawxiid mënta ñàkk faaw nit ki balaa doon ab jullit day wéetal boromam sart yi nga xam ne nag mooy tawxiid muy gëm yàlla gëm yonente yi gëm malaaka yi gëm téere yi gëm bis penc yi gëm dogale juróom-benn yooyu mooy tawxiid ndax juróom-benn yooyu benn boo ci wedd rek sa tawxiid day manqué moo waral mu leeral la tawxiid daal tënkal la ko ci téere bi daal ne la boo demee ci Mawaahibul Quddus nag fa laa ko gën a leerale alkaasiful munbahi bi ngay dégg ci Tazawudu Sixaar mi ngi ci jublu Mawaahibul Quddus moom it ñu woy ko waaye bii nag ci anam gën ko woy mooy dañoo boole indiwaale yaxu arab bi muy yaqulu man lay say sal yaxmadu indiwaale it yaxu olof bi niñ ko tekkee ngir bëgg ñi nga xam ne xëy na danañ soxlawaale arab bi yaxu Tazawudu Sixaar bi ñu mën ko ci amaale nga xam ne Tazawudu Sixaar bi moo ci nekk bu olof bi ak bu arab bi ñu boole ci ñaar yëpp nga xam ne buntu bu ñu indi rek ci Tazawudu Sixaar dañ koy tekki ci olof maanaam woy ko ci olof ci woy rajas doog a jàll ci beneen buntu ma indi leen ci misaal comme ni mel ne muqaddimatu buntu bi nga xam ne moo jiitu ci téere bi muy yaa ayyuha sibyaanu la tastaxiloo anil huda bil huda mustaxiloo fastaxiloo bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalisa shaqawa mu ne sëriñ bi neen ndaw ñi bu leen di soxlawoo lu dul njub ak xam-xam bu leen ko ittewoo na ngeen di ittewoo di jàng xam-xam ak di ko wattu ak di seet fa ngay jëm te moytu leen jotaay way texee di fooy dolli ko itam bu fay tuxoo de na ngeen taqoo ku sax ci jaamu yàlla di womatee ci yoon wu jub wan xàll képp ku jëggante ci waxtu woo ndawam jëm ci lu baax noppalu waxtu woo magam loolu mooy aman tabaaraka la si xat fata minal la xaawa amanal aw xaata ku ak ndawam rëcc na gaaw dabaatal ci tuub gu sell jëm ci yàlla gaawal jëfal lu baax te moytu it lu baaxut boo ko defee day texe ne bu ko defee day texe ne texe gu mat kon jàpp leen dénkaane bi ma leen jox muy seen njariñ àddina ak laaxira sax bunt boobu jeex ñu egsi ci bawun fi aqsaamu diini daal di indi bunt bi ba mu jeex ne aqsaamu diini rabbinal imaanu wa ba'dahul islaam wal ihsaan ba noppi doog a indi nag olof bi moom noonu lañ ko waaye ba mu jeex bunt yi ci Tazawudu Sixaar yépp indi nañ ko ja téere bi nag moom day téere bu am solo ginnaaw bu la waxalee tawxiid bu noppi teg ci fiq mooy ni ñuy jaamoo yàlla ndax fiq boo ko xamut doo mën a julli doo mën a woor ni ñuy jàppe ni ñuy sangoo farata ak yi koy yàq ndax am na luy yàq sangu am na luy yàq jàpp doon laa dikkal ci julli na muy toll ak ay farataam ak ay sunnaam ak waxtu wa muy jot dikkal la ci koor wax la fa muy tàmbalee ak la ciy farataam la ciy sunna dikkal la ci aj màkka ak i farataam ak i sunnaam dikkal la ci asaka ak i tegginam yooyu yëpp li nga xam ne moom mooy faratay jëmm li ñuy wax fardu ayni lépp mu tënkale ko ci téere bi ba nga xam ko doog laa dikkal nag ci ihsaan bawun fil ihsaani mooy tasawuf sellal ndax nit ki lu mu jëfandikoo fiq ak tasawuf lu mu jëfandikoo fiq ak tawxiid faaw ala kulli xaalin dana am tasawuf nag mooy jikko yu rafet xanaa loolu ci la ñuy dikk rek ci téere bi jox leen ci misaal comme lu mel ne fa babun fil ihsaani moo mujj ci téere bi ihsaanukum yaa ayyuha sibyaanu liman lahul arwaax wal abdaanu an taxbudullaha ka annahum maa tarawnahu fattabi'u ma saraha junni na leen li ci tawxiid mooy gëm yàlla gëm yonente yi gëm malaaka yi gëm téere yi indil leen li ciy fiq muy ni muy jullee ak ya ca aju ak na muy jàppe ak na muy sangoo ak faratay aj màkkaat ak ya ca aju lii nag mooy buntub ihsaan bi nga xam ne moo mujj ci téere bi mooy li nga xam ne mooy defar roo ndax ihsaan fiq moom lu muy pratique la rek tawxiid xaqiida la waaye nag li nga xam ne mooy sellal roo nag dëgg nag mooy tawxiid nit ki lu mu am fiq te amul tasawuf rek maanaam nit ka des na mi ngi mel ne jëmm kese ji dox te amul roo moo tax fiq baax na lool waaye tasawuf mënu ci ñàkk tasawuf nag jikko la
yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata llaha bi qalbin salim la suñu doon wax ci alquran bis ba nga xam ne mooy bisu mujj ba bu ngeen fa dikkee soxla woo fa alal ju bari wala doom yu bari la ma fa soxla mooy xol bu mucc te xol bu mucc ihsaan moo koy joxe mooy tasawuf moo tax sëriñ bi téere yi mu def yëpp laal na ci am na yoo xam ne spécial sax daf ko jagleel ihsaan muy tasawuf ak sellal jikko ndax ju bi doon waxtaane léegi ci loolu la jëm masaal bi ci loolu la jëm ci jikko la gën a incité ci la gën a xuus déglul ma wax la dëgg-dëgg yi ihsaan mooy jaamu suñu borom ba saf ku koy séen jamono yi rek boo dee teelu suñu borom nga xam ne booy julli da ngay jàpp ne yaa ngi jàkkaarloo ak yàlla loola mooy teelu bu boobaa doo def lu noonu ci julli ga jamono yoo nekk wut ci jullit foo mën di nekk bu fekkee yaa ngi teewlu sa borom bu boobaa la ngay def da nga ko ci bàyyi xel ndax bu fekkoon tamit si kilifa goo jox war ma képp dugg na ci bâtiment bi looy def da nga ko ci bàyyi xel waxuma laa suñu borom ma la sàkk kilifa ga moo tax mu ne lixsaan daal mooy teewlu suñu borom rek donte gisoo ko yow nga xam ne yow daal mi ngi jënoog sa jëmm dee ko may taal dee ko faale ndem bëgg ngaa jot daraje yi ñu baax ña jëfandikool dénkaane bi roy ñooña maa ngi leen di dénk xam-xam ak am kersa yéen ndaw ñi ak mag ñi ak sant tey sellal ba nekk gorte ndax xam nga tasawudu si xaar la tudde téere bi mooy yóbbalam ndaw ñi waaye boo xoolee ci njëlbeen gi daf laa wax dala téere bi texeg ndaw ñi la ak aussi bi subbaani wa niswaani texeg waxambaane yi la texeg jigéen ñi la nga xam ne maanaam téere bi njëriñal mag la ak njëriñal ndaw boo demee ba ci mujjantal téere bi tamit wax na ci loo xam ne daanaka wax ko ci benn téere muy ay may yu ko ci suñu borom defal ak ay jagle moo tax mu ne saxal ci noppi ak lewet ak muñ ci sa barab bopp xamlu tey muñu moyu ko foñ del topp tey sàmm bu baax tey farlu ci topp suñu borom ak ay góorgóorlu bul bari ay wax ak nelaw bul yàndoor watandikul luy waralu yàq bu wóor fu ngeen fi nekk moytu leen di ngistal ak réyeeku noonu na ngeen amuk dal del dégg loo ko sàkku ak leer ci yar ak yi teggin na ngeen amuk wóor sëriñ bi ne maa ngi leen di dénk dëggal ak ay wakiilu tey torox lu màggal ak gàtt ay nit te ànd ak teggin mooy bijj ay tuyaaba yar ak teggin moom ne bari xam-xam te amoo ay teggin du bijji lëf lu dul loroog coono yi neen yéen ndaw ñi déglu leen bu leen toogaale ak ku matul defal ku jub àndaale maanaam bul toogaale ku dese ngir waaju jub day génn camse ci juróom wutal fa nag yeneen juróom yuy matalim dafay fegal ngistal ci ab àndaaleem waxoon na àndaale ci naju yóbbi ko ak sellal mu doon àndaaleem day génn àndaale ba ci réew réelu jëmee ko ci muñ yóbbee ko toroxlu nag boo ko teg toroxlu mooy suufeel sa bopp rek maanaam di foglu suñu borom di ko bàyyi xel bañ a nekk ku rëy ndax toroxlu mooy safaanu bu rëy te rëy moo gën a bon ci jikko yi ndax suñu borom rek moo ko jagoo te nee nag ko ci fekk mu lakk la dafay fegal ab àndandoo ak noonoo jëmee ko ci laa biire daw ak noonoo day génne wéttal wa moom wét àndaale ba ci sikk sàkka jëmee ko ci yàqiin mu sax ci dëggu day génne ab murit ci sopp lenn lu dul lu koy jëriñ mu di ca sonn te boo saxee ci mu wax soreg naafiq ak texee ci lépp sax lay dàq lépp lu baaxul mu ne yeneen bi ne na ngeen di màng yi juróom jëkk juróom ci nett lépp wayu xadim muy addis boobu yoon bi sallallahu alayhi wasallam wax ne waxtani moo xamsan xubal yu xam si sëriñ bi woy ko ci tasawur si xaar mu ne njëlbeen nga mooy farlul bu baax da ngay man jëkk tëlee màggat balaa muy ñëw kon ndax nit koo gis mu man tëli mi ci kanamam farlul ci sag wér yow balaa ngay wér di sàggan ci sag wér ba mu wéy daa wóor di ba sag wér wéy ndax ñeent juróom yi mu wax juróoman ci kanamam wér goo gis ak wér ci kanamam ne bi nga womalee nga gaaw def ca lu baax balaa nga fiy ñàkk di rëccu mbaa mu jeex am goo gis womal goo gis ñàkkan ci kanamam gaawal bi ngay am jot balaa ngay jotadi sàggan ci man ba mënatoo dig matadi ma man goo gis tamit ak tëleen ci kanamam kon gaawal bi ngay man kii dund war naa xam ne noy yi daa seer kon bul ko sànk jëkk dee daa gën a wóor daa doy waar mu ne bi ngay dund farlul te xam ne dee ca kanam kon juróom yooyu moom la mujj dénkaane ci téere bi daane tasawudu si xaar bi fii la jeexee may sant yàlla mi ko aar may ko texe
ndax sëriñ bi moom téeram yëpp ay njëriñ rek la ak jikko ju baax rek la ci indi ndax bi mu fi dikk fi la fekk lislaam waaye dafay fekkoon ak rëy ak nay ak bëgg daraja mu wutale ko woyof ak tabe ak nangoo sonn yooyu bokk na ci lim dolli ci lislaam ndax lislaam moom bi muy dikk masha Allah nit ñaa ngi julli nit ñaa ngi woor lépp lu baax waaye dafa amoon sikk yu ci nekkoon ndax booba ak rëy dafa bari lool rawatina borom xam-xam ak nay dafa yaatu woon lool te yooyu ku ne xam na ne dindi na ko ci ñoñam ku ne xam na ne lu waaye di xase ab murit moom ak rëy du ca bokk bu dee murit dëgg laa wax de lu waaye di xase ab murit nay du ca bokk lu waaye di xase ab murit bëgg daraja du ca bokk te yooyu mooy jikko yi nga xam ne boo xasee dañ ci nit ki nit kooku moom amatul leneen lu ko mën a alak lu ko mën a tabal sawara amatul beneen jikko bu ko mën a tabal sawara boo xasee dañ ci rëy dañ ci nay dañ ci bëgg daraja bu boobaa defaru na kon daal li ci téere bi lépp mën na su ko wax bismillah ñu jàll ci beneen laaj bi ci topp. macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci tasawudu si xaar bi ñu ngi ko andi nga xamante ni sëriñ bi andi na ci tawxiid andi ci fiq andi ci tamit yu bëree bëri yu am solo yoo xamante ni macha allah mas na koo jëriñoo xam naa rek danañ njëkkante rek ak waxtu bi ndax bu ñu ko toppee tamit waxtu bi day xaw a gudd te li nga fi andi rek daanaka jëlatul saraa lépp leeral naa ñu wax dëgg yàlla. kon xam naa wax dëgg yàlla ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ñaanal yàlla suñu loolu rek gën laa taw feexal bu baax a baax xam naa am na yeneen téere tamit yoo xam te ne ñu ngi suñu kanam te mun dañ koy tudd rek ngir bu ëllëgee sax dañ ci gën a dellu si kon dana ñëw ci téere bi nga xamante ni mooy Jawharun Nafis moom it mel na ni wayaat nga ko bind nga ko andi ci ay yaatal xam naa moom dañ ciy jaar rek ngir mbokki taalibe yi gën koo mën a xam buñ ci jógee ci benn téere bi ñu tëjee nag bu ko defee ñu dal ci ñëw ba beneen yoon nag léegi ñu gën a xool ni ñu ubbee waxtaane ak ñu koy gën a yaatal ba mbokki taalibe yi gën ci mën a jariñu waaye ñu leen di xam ne li leen andi ci téere bi luñ ci cof la lu tuuti ci li nekk ci téere bi waaye ku bëgg a xam ne ci téere bi dëgg nag faaw nga dem jokkoo ak Cheikh Mouhamadou Lamine ci numéro contact yi muy 77 612 58 77 612 58 77 bu ko defee moom mi ngeen dànd wala bu nekkee Touba wala foo nekk ci biir réew wala bitim réew di nga mën a jot ci li nga xamante ni mooy téere yi incha allah kon Cheikh Mouhamadou Lamine dañu ñëw ci téere bi nga xamante ni mooy Jawharun Nafis bu defee nga andi lu ci loolu ci andi. waaw al Jawharun Nafis wurusu gànjar yi sëñ bi mi ngi jël téere Abdourahman al Akhdari yi boobu moom la wayaat tudde ko al Jawharun Nafis wayaat bu way gu yaatu nag moom lañ jëlaat moom it woye ko ci wolof moom it kenn ni ñu woyee tasawudu si xaar anam googu kenn ko woyee dañoo indiwaale bayit yi mu duggaale ci biiram nga xam ne fii comme am na bunt yu yaatu dañuy indi par juróom benn bayit wala par juróom ñaar ci arab ci woy Jawharun Nafis bi daal koy tekki ci olof doo ko jàll lu mel ne comme tàmbalikaay téere bi xaalal faqir ibnu habibi ahmadu rabara hamdan yadum ahmadu ñu indi ci ay juróom-ñaari bayit ba ca samay tooxe bil Jawharun Nafis fi haqq nasri laxtari rais daal tàmbali daal ne a'uuzu billahi ma tàmbaleeti del seeti way fi ay bayit yuy yeete bismillahi may dagaan ci yàlla mooy nu ak wér ak ndimbal tan àggale sëriñ bu baax bu aajowoo boromam mooy ki ko def te kenn gisul moroomam muy Ahmadou Bamba turam wa siiwee Ahmadul Xadimi jëwriñu suñu yeneen ba lil maqdumi mooy julli ne ci ngën ji kay faqihi ak kay boroom ak farlu ne lillahi may soppi saa itte te jëm ci jéema way téeb faqih ba Laxdari yi kay ku nu may ngir mu jëriñ ku bëgg a wattu ay bayit ci doomi waa jamono bay xam lu warit loolu mooy tomb rek bayit yi haza wa inna ni saraftu xammi li haqdi nasri Laxdari raisi bayit woo ci xool rek da nga gis bayit yu tombeel mu ne may déglu ngànt it ci bépp fóore bu xam arut naxwoog adab bay waare may ñaan ci yàlla suñ borom ak nangu ak ndimbal ak tawfiixu booleeg àggu téere bi nekk ndimbalal ku fiy ndaw ak mag mu aajowoo njariñ ba cay aw maa ngi ko tudde Jawharun Nafis way wurus wu gànjaru ci mboolem suuf si noonu lañ ko toppee di indi par juróom-ñaari bayit di ko wayaat ba egsi ci façon fi tahaarati mu ne inna tahaarata la day naa inna tahaarata tahaaratul xadas bilaa xilaafin wa tahaaratul xabas ndax téere bi moom it li nekk ci biir tasawuf si xaar lépp mi ngi ci ndax moom it dafa ëmb fiq ak tasawuf ak tawxid waaye nag moom mi ngi gën a xuus ci wàllu fiq rawatina
ak laab xuus na ci lool. téere la boo xam ne nii moom macha allah rawatina jigéen ñi sax la gën a arrangé ndax xuus na ci wàllu li ñuy wax alxayd muy gis régal muy régal mbërëg ak wàllu gisin nifaas ñu ngi ne ci ay tomb yoo xam ne ak leeral goo xam ne bariwul téere boo koy gis te loolu boo demee ci tësul ci xam mën nga ko jabaja fekk waaye ba ñëw jëwér da nga ko ci fekk mu ñëw ci wàllu laab ndax laab la ginnaaw bi mu jeexalee buntu bu njëkk bi laab la njëkk indi laab ñaari xaaj la gi ñu naa laabug xadas ak ba ca des ñu di ko wax laabug xabas maanaam ku war a sangu ak ku war a jàpp ku ma ci doon ci ñoom da ngay wut ndox mu laab te sell lool du am couleur du xeet du xëpp du xeeñ du xëpp ndox mu xëpp mënta jàpp mënta sangu ndox ma du saf cafka lu dul lim nekkal lu dul lim dëkkal lu mel ne ceñ ak xorom ak suuf sum dëkkal xorom bu fekkee su dëkk ak ndox la du ko yàq ndax géej gi ni mënees na ci jàpp mënees na ci sangu waaye xorom sa daa dëkk ak moom lu mel ne suuf ak mbaalaa mbaal ak lépp loo xam ne dafa dëkk ak ndox wala am ñax mu sax ci kawam ndox soppi ko mu koy soppi ko mën a yàq waaye lépp loo xam ne daa bàyyi ko fële ñëw tabb ci ndox mi ba soppi ko loola du tax nga mën caa jàpp mbaa nga mën caa sangu ci jaamu yàlla ci ibaada lu mel ne mbaalaa mbaal du yàq am ndox mooy wert yi faral di sax ci ndox waaye lu mel ne nekk ak saaboog bulo mbaa tilim ak diw ñor akum ñaay yooyu le am ñaay mooy lu niin batt ndax lu niin dëkkul ci ndox bu ci tàbbee rek da koy soppi da koy yàq waaw bu jaxasoog am ndox du mën a laabal yi mu wax ci diine dépp muy aada kon day laabal waaw ndox moom la ko soppi bu fekkee lu laab la mënta la lu fekkee la ko soppi lu laab la mënees na ko jëfandikoo ci aada mënees na caa togg mënees na caa sangu ak saabu mënees na caa def leneen ak leneen waaye nag la ko soppi bu dee loo xam ne ni sobe la lu mel ne ay ngaan waaye tabbi ci am ndox ma deesutu ko mën a jëfandikoo ci ibaada deesu ko mën a jëfandikoo ci aada sànni rek tuur rek waaw wala lu mel ne deret sotti ko wala sobe sotti ko ca wala dara loo xam ne nii lii kenn mënu ko lekk bu boobaa dangay tuur ndox ma rek waaye lu mel ne ndox bu ko bisaab soppee wala meew bu boobaa da nga ko mën a jëfandikoo waaw ndax loola du sobe loolu lay leeral foofu moo tax mu ne ndox moo def sobe du mën a laabal ci diine ak ci aada ndox ma baaxul tuur rek ndox mi nu wax mooy min musal ci cafka ak aw meloog lépp lu xeetoo xet ga ndox bala nga ca mën a sangu farata mu baax wala nga mën ca jàpp mu baax day fekk mu ci ñett yii day fekk du xeeñ dara lu dul la war a xeeñ du saf dara du am benn couleur waaw ñett yooyu bu ci muccee rek mën naa sangu mën naa laab waaw lu dul la nga xam ne moo ko jox xet ga day lu dëkk ak moom wala la ko jox meloo day lu dëkk ak moom ko defee ñëw ci mujjantal téere bi am na nag benn bunti indi bu yaatu boo xam nañ ko beral moom téere boppam moom mooloon nañ ko sax ber ko tudde ko adaaw silaat muy jaawu saani ñu tudde ko adaaw silaat fii tab yini baax di saxwi salaat moom mujj ci téere bi muy jàngale bu la rawee ci julli maanaam julli gi bu fekkente ne si diggante xabla salaam da nga cay yokk lu ci bokkul wala nga wàññi ci lu ci bokk wala nga boole dolli ak wàññi ci biir julli gi na nga koy defaree situation yooyu nga xam ne da lay dab ci ak julli loolu lay jàngale ci téere bi ci mujjantalu téere bi muy baabu saani moo tax mu ne a'uuzu billahi mina seytaani naa jéema buuraat way si baabu saani te ñaan ci yàlla buur mu may nu ndimbal tamay nu ak wér ak xel mu jub ban àggal tamay nu wér ak xel mu jub ban àggal mu ne buntu bi mujj nag ci Jawharun Nafiis laay jéem a leeral moo di Laxdari Raïs te def ko nag ci ay wolof yi ñu taamu ngir koo jàng xam ko mën caa jaamu ngir suñu borom moo nu digal nu jaamu ko ku ko xamul te xam lu woo doo jaamu ko mu daal ñëw nag ci li ko tax a jóg mu ne xabla salaam ak bi ñu naa baxda salaam sujjóot yu ne sujjóot la julli sujjóot yu ne sujjóot la julli ngir ko juum ñaari sujjóot nga taaya doog a sëlmal mooy xabla boo wàññee nga koy defaral yow sëlmalal doog a sujjóot ñaari sujjóot te sëlmalaat ku yokk baxda moo koy sujjóot ku yokk baxda koy sujjóot ku boole dolle wàññi def xabla salaam waaye bu deet sunna la déet muy farataam ku fàtte xabla ne bu yeggul nga sujjóot waaye bu yàggee faa war nga julliwaat julli moom la ciy indi sujjóot xabla salaam wala baxda salaam mooy dolli wala wàññi ca la nga dolli wala nga wàññi ko doonut farata la nga wàññi bu fekkee farata la da nga koy defaraat farata moom farata rek ku mën a defaraat boo ko mënti defaraat nga julliwaat waaye la nga xam ne mooy waral nga sujjóot baxda salaam wala xabla salaam sunna lay doon borom xam-xam yi tënk nañ ko ci siinaay kasaa ji ma ne ba mu àgg ilaa aqi bayti
loolu mooy waral nga mën a defaat ak julli ndax julli moom saa yoo juumee ba noppi wëlbatiku tagg ko dañoo wax ne bégloo nga saytaane li waral ñu lay sonal ci nga defaat julli gi au lieu que nga dagg julli gi mooy heure boo kàbbaree lay tax nga juum saytaane moo koy def ci yow bu ko defee ci yow nag nga dagg julli ga day tàccu day xam ne gañe am na ci yow benn point léegi nag bu julli lu mu jaxasoo ba fexe ba defaat ko bu fekkee loo wàññi la nga indi ko bu fekkee loo yokk la nga sujjootal ko bu fekkee loo wàññi la nga sujjootal ko bu boobaa boo salmalee saytaane mer na ndax da nga doon jéem a galgal far daanu moo waral ñu bëgg ak julli bu joo ci juumee nga fexe ko ba defaat moo tax buntu bi am solo goo xam ne nit ki war koo réeree jullikat bu ne war nga koo xam kuy julli ku ne jullit bu ne war nga koo xam ngir bu sa jullit amee problème nga defaat ko boo fekkee ay nit di julli tamit ñu raw la benn wala ñaar war ngaa xam na ngay def ba bokk ci julli ga buñ sëlmalee nga àggale waaye bu fekkee da ngaa bokk ci julli ñu sëlmal xamoo nooy def bu boobaa doo mën a def lu dul dagg julli ga julliwaat wala nga yàq sa julli moo waral mu am solo lool kon foofu la ñu tënk téere boobu ku ko soxla wala nga bëgg cee xam lu gën a leer da ngay ut téere bi insha allah taala kon bismillah ci ñaareel bi laaj bi ci topp. macha allah Cheikh Mouhamed Lamine Diène Sahel mujj bi waaw ci leeral yu am solo yi nga xam ne andi nga ko ci téere bi di Jawharun Nafis muy lu am solo nga di ci loo xam te ni mënta ñàkk ak jullit mën koo taxawee muy laab ndax bala ngaa mën a julli dangaa laab waaye tamit wàllu laab gi nga indi ci lu am solo muy ndox mi nga xamante ni moo mën a laab ak ndox mi nga xamante ni mënta laab ak ndox mi nga xamante tamit laab na waaye mën nga cee jëfandikoo te doo ko mën a jëfandikoo ci ak jaamu yàlla loolu lépp nga leeral na ko muy lu am solo waaye nga indi lu ci tamit beneen buntu bu am solo muy wàllu julli moom it ginnaaw bi nga laabee ba noppi sax julli gi bu yàqoo di nga koy defaree ak boo nga dabee ci julli wala nga dabee ci julli yooyu yëpp nga indi lu ci ak leeral bu am solo boo xam te ni ak jullit mënu koo ñàkk xam waaye sëriñ bi indi nu ko ci lu leer ci téere bi nga xam te ni mooy Jawharun Nafis kon téere boobu di téere bu am solo ñoo ngi sàkkuwaat rek ci sama classe bi yëpp rek koo xam te ni amoo woon téere bi nga jéem a def ay jéego ngir nga mën a ami téere bi muy téere bi nga xam te ni mooy Jawharun Nafis te sëriñ bi bind ko def ko ci mbind mu war mu leer kon képp koo xam te bëgg naa amaat téere bi rek mën naa jokkoo Cheikh Mouhamed Lamine Diène ci 77 612 58 77 612 58 77 bu ko defee boo nekk ci biir réew mi bitim réew dina mën a tegtal fan ngay mën a jaar ba am téere bi xam naa dañuy njëkkante nag ak waxtu yi ndax téere yi sëriñ bi li nga bind dafa bari te mënunoo andi lépp waaye xam naa bu demee ba ci jeexal bi ba rek di leen jéem a andi ay lenn ci téere yi nga xam te ni jot nga ko bind donte ne lépp mën nu koo waxtaaneegul waaye ñu jël ci ay benn waaye nag fi ñuy wàccee tey suñu kàddu nag mooy téere bii nga xam te ni ci jamono yii nga ko bind muy téere bu bees boo xam xëy na ñu bari sax jotaguñu ci mooy doxinu yoonu murit ak i aadaam ci réewum Sénégal téere boobu nag mel na ne sëñ bi moom ñu bëree bëri yàkkamti nañu ko ndax am na ñu ci jot a tàmbalee gis man booba léegi ñoo ngi may woo jamono ju nekk di ma naan ma téere bi te li ci jot na jot sax yaakaar naa lu bëree bëri fi ne jot naa jeex waaye xëy na comme ñoo ngi jublu wàllu tabaski xëy na bala ñu yëg ci tabaski bi di nga ko mën a muuraat waaye boo defee nga indil lu ci ay bind yu néew rek nga cofal na ko ci boo defee doxinu yoonu murit ak aadaan ci réewum Sénégal ndax loolu moom yaakaar naa ñu bëri yaakaar nañu ko dégg kon Cheikh Mouhamed Lamine bismillah waaw téere bi moom comme ni nga ko waxee mi ngi tudd téere bi mi ngi tudd doxinu yoonu murit ak i aadaan ci Sénégal ci olof fa haasihi nubsatun xasiratun ittahaddasa fiha an kullin min al janibi al iqtisadiya wa saqafiya wa tanmawiya noonu la tudd ci arab fi tarixati muridiya jox nañ ko ay borom xam-xam ñu topp ko téere bi nag dañ cee indi fukki tomb ak juróom-ñett du ay bunt waaye ay tomb la yoo xam ne benn ba ci nekk ab taalibe da ko war a xam as Cheikh Ahmadou Bamba moom lañ tàmbale téere bi ni mu doon doxee ni mu doxee woon ak mag ñi ak yooyu ci tënk ak jumaa njaareem li tax ñu indi jumaa njaareem it jumaa njaareem patrimoine la maanaam culture la aada la te dañoo wax ne doxinu yoonu murit ak i aadaam maanaam culture am ak aadaam ba ci wàllu développement indi nañ ko ci ak wàllu saqaafiya mooy culture ak tanmawiya lépp day dugg ci aada rek mooy consommé local yooyu yëpp indi nañ ko ci téere bi wàllu jëfandikoo sa yëf mooy consommé local ak colinu yoon wi ak dëkkiinu yoon wi ak waxinu yoon wi ak tegginu yoon wi ak cosaanal joxe addiya ak jébbalu luy jébbalu ak café Touba ci boppam
lu tax bu ne café na Touba te garabu Touba amul garabu café amul ci réew mi kon lu tax war nañoo laaj loolu ab laaj la bu ne café na Touba loolu indi naa ko ci téere bi koom-koom yoon wi ci réew mi koom-koom maanaam yoon wi koom-koom bi nga xam ne indil na ko Sénégal nga xam ne bu fekkoon yoonu mu amul Sénégal tey koom-koom bi nga xam ne fii mu àgg ci koom-koom tey mën na fee bañ a àgg waaye yoonu mooy pacifié na lu yaatoo yaatu ci wàllu économie ak ci wàllu yokkute ci réew mi nga xam ne fu mu toll moom Sénégal moom dafa am ab cër bu yaatu ci yoonu mooy da ci am cër bu yaatoo yaatu lenn ci seexi Sëriñ Tuubaa yi seenu njàmbaar ak métier yi nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ngir dëggal consommé local bi ba wax sëriñ bi jamono yi muy nekk njaareem mos la jéggaane dara lépp lu mu soxla ci ñooñam la koy tànn muy menuisier muy uude muy tailleur muy lépp rek ci ñooñam la ko daan tànn te da ko daan defee ci kiimtaan ndax daan fekk koo xam ni daa baaxoo uude nga xam ne moom der rek la xam mu dem tëggaloo ko fekk koo xam ni jàng alxuraan rek la xamoon ci ay maamam ak baayam mu di ko jàngal alxuraan ba noppi di ko ràbbaloo wala mu di ko nga xam ne maanaam daal kiimtaan la ci daan wane wala koo xam ne mësta xam ni maçon mu def ci moom mu mën a liggéey doon architecte di maçon ak métier amoon kër gu mag waaw ak lenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa gu jigéen gi ak góor gi yëpp ak ku mel ne soxna Musli indi nañ ci mbiram tuuti ci ak njàmbaaram ak ku mel ne Cheikh Saliou Mbacke moom lañ tëj téere bi ak ku mel ne Xelkom tomb yooyu lañ ci indi mu ne ñu ngi jëkk ci li nga xam ne mooy ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu mi ngi sos yoonu murid mi sos yoonu murid dara du woon itteem lu dul lislaam ak defar nit ki ba mu mën a mucc àdduna ak alaxira mu sos ay dëkk yu bari ngir tërbiya sos ay daara seexal ay mbooloo yu bari lool àggal leen ci yàlla ñoom it ñu sosaat ay daara tërbiya di jàngale alxuraanu karim tamit di yar ci lislaam ak di jàng xam-xam ci téere sëriñ bi ak di taalif ay téere tamit ci fànni tasawuf ak xam-xam mooy fànni tasawuf ak fiq ak tawhid mooy li ma doon wax léegi rek ñu koy jàngale di ko jëfe bu wér mu sos tamit daaray kamil ci culture yoon mooy la bokk ndax daaray kamil mosu fee am mosuta am lu jiitu sëriñ bi moo ko sos maanaam defar kër goo xam ne nii alquran moom lañ koy jagleel muy këram ba noppi ñu di ko fa jàng bu dégg bëccëg suba ngoon ku ne xam ne ni njëriñ ngee bis bu set des na fa wàcc lu mu néew juróom-ñaari kamil wala juróomi kamil lu mu néew juróomi kamil ajjuma jot daan fa wàcc ay kamil yu bari te loolu ba sëñ bi jógee ba ci saahir ba léegi ña ngi koy def loola kon lislaam la ñaan la njëriñal jullit ñëpp la njëriñal réew mi la culture la it aada la it waaw lépp boole na lépp waaw moo tax lu mel ne jumaay Njaaréem moom it ak jumaay Tuubaa ak yeneen jumaa yi ci des jumaay Njaaréem mi ngi àgg 1924 waaw ci la sotti ci jotaayu seex yi indi nañ tamit ci wàllu li nga xam ne mooy yokkute yoonu murid ginnaaw sëriñ bi ndax lii lépp bi mu taxawee ba noppi bi fi sëriñ bi jógee ci saahir yoon yi dafa dolli ko waat lu yaatoo yaatu bi sëriñ bi ñibbisee Tuubaa murid yi dañoo gën a dogu ànd ak xalifaam bu tedd ba di Cheikh Mouhamadou Moustapha ak mboolem doomi sëriñ Tuubaa yi ak seex yi gën a nag yaatal yoon wi dinaa ci indi ñenn ci seeni doxin mu yóbbaale ñi ci des ak lenn ci doomi sëriñ bi ci doomam yi mu yóbbaale ñi ci des ndax seexi sëriñ Tuubaa yi li ñuy bari ñu koy xayma ci ñetti téeméeri seex ak lu topp te ñëpp defaru daa defare am ay mbooloo di leen defar diirub li sëriñ bi nekk ci géej gi yoon mooy taxawul léppay dox ndax dafay bàyyi ñu mat sëkk ñu ko mën a yor mu defar leen ban mën a sott ban mat sëkk jëmam ku mel ne Cheikh Mouhamadou Ndoumbé Mbacké baykat la woon bu mag bi sëriñ Tuubaa nekkee ci géej gi mbayam moo yoroon njaboot gi ak ku mel ne maam Cerno Ibrahima Faati moom la dénkoon njaboot gi ku mel ne maam Cheikh Issa Diène moom it indi nañ ko ci téere bi moom moo liggéey jumaay Njaaréem ci jamono yooya booba réew mi amagul xaajagul sa bay am sax indépendance ñu tabax jumaa ju mel noonu am na téere bi moom masa yéer boo xam ne ni da benn livre bu mag boo xam ne ni patrimoine yi nga xam ne moo am ci Afrique bi ñu koy wane bi ñu egsee Sénégal jumaay Njaaréem képp lañ ci wane jumaay Njaaréem képp ndax dafa nekk loo xam ne ni 1918 lañ ko fondement 2018 la am téeméeri at léegi xoolal jamono 1918 ban jumaa moo fi taxaw fii boo xam ne ni maanaam tubaab bi amuñu ca yoon wala yu demee booba
mën naa ne l'islam nekkagul maanaam tubaab yi ñu ngi ci digg nag réew mi colonisé ko boo xam ne lu fay def ala kulli ay da ngay am autorisation ci ñoom doo ko mën a def kon daal ci gàttal téere bi li ci nekk bari na indi naa ci cosaanal jébbalu ci boppam ci alquran la wax ak hadis ndax jébbalu bu ñu ko waxee mooy jaayante mooy la yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon ak saxaaba yi képp ca sulhul Hudaybiya kon loola du bidaa képp koo xam ne ni da ngaa contre jébbalu wala nga jàpp ne nit warta jël ñaari loxoom dégg ko nit ne ko jébbal naa sama bopp àddina àlaxira da ngaa déggul jaayante da ngaa desee am ak dégg jaayante waaye dara du ci bidaa lépp sunna la ak alquran yu leer boo yëkkee dina xam waaw ak wàllu Café Touba ak Xelcom ci boppam histoire am cosaanam indi nañ ko ci ak lenn ci doomi Sëriñ Tuubaa kon ñu ngi tënk foofu kaddu yi li def ci nag yi xajut ci xëy na bu ëllëgee dina yaatal insha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Xadim ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax macha allah wax dëgg yàlla jotaay bi xam naa moo ko dul maye waaye incha allah rabbi lii ab tënk la rek boo xam ne dañ koo def ngir bu ëllëgee nag dina ko gën a yaatal ndax li nga bind ci ay téere bari na bàgg ci lool donte ne rek dañ ci am yenn téere yu ci tudd yoo xam ne ni dinañ ko jox mbokki taalibe yi ngir ñu xam ne téere yi mi ngi fi wala su jotu da nekk ñu xam ne yàlla dafa dogal ni mool ba moo jot a mat waaye dinañ ko fàgguwaat incha allah boo defee way na ci téere bi ñi nga xam te mooy Naylul Maxtaaj te muy Nahju waaye andi nga fi téere bi nga xam te mooy Masaalikul Jinaan Jawharun Nafiis Tasawwudu Sixaar Tasxiinu Sihaab fi tafsiri Saadati Tulaab Wolofalu aj Màkka ak jaar-jaari maam Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu ak ay mbind yu jëm ci sëriñ bu mag bi muy Cheikh na si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak njabootam gi nga xam te mooy njabootu sëriñ Tuubaa gi waaye bind na tamit ay téere yu bari yoo xam te ni dafa jëm ci xew-xew yi jamono comme ni muy binde ay wolof yu bari bari yoo xam te ni lu xew ci jamono sax Cheikh Mamadou Lamine ñaari nga gis mu dal def taalif bu gaaw bu dara xewee rek ci sens rek mën na daal def benn taalif doonte da koy def benn audio wala ñaari audio sax wala mën koo tasaare ci sama classe gi nga xam te ni ñooy faral di yëngu ci groupe WhatsApp yi waaye tamit téere yu bëree bëri bind na ko yoo xam te ni dañ ci gën a indi ay jotaay incha allah rabbi waaye téere bi nga xam te ne mooy doxee nu yoonu murid moom mooy téere bi nga xam te ne moom la mujj bind te ci doon waxtaan ni léegi kon Cheikh Mouhamadou Lamine xam naa nag dañuy tàggoo yëkkati jotaay bi ba yeneen jëmmi jamono incha allah rabbi boo defee ñu bëgg na jël nag sa kàddu yi tàggatoo ak ndénkaane yi nga xam te ne di nga ko dénkaane bu ko defee ñu jëme ko nag ci mbokkitaan ñu jaajëfal nag bu baax a baax bu ko defee ma doon desi nag tàggatoo ak mbokkitaan yi. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah kon di tàggatoo bi moom mënta bala ñoo jëm ci tàggatoo bi il faut ñu indi bayit yoo xam ne jëm na ci actualité ndax ku ne xam ne ne jamono ji ñu toll ñu ngi wax ay affaire mbir borom ñaari tur yi te loolu taalifoon nañ ci bu yàgg sax ci yi nga xam ne tubaab yi ñu ngi koy def ci adduna bi te ni ko sëñ bi waxee woon rek ci korite gi dañoo nekk ci guerre jamono ju nekk jullit ñi dañoo war a bàyyi xel ne ñu ngi ci guerre ndax tubaab yi ñu ngi def lañ mën ngir yàq jikko yi yàq pas-pas yi te mu mel ne dafa mel ne nit ñi bàyyiwuñ ko xel moo tax ba way yi ngi def ñu def ko muy loo xam ne dëppoo naag fii jamono ji toll lool donte defuñu ko tey mu jóg mënta dénkaat gaa yi fii jéem a soppiku di roy nag ci nasaraan yeeg musicien yu ràññiku te ab jullitit doonul lu neex bakkanam mu def te liberté nasaraan yee ko moom lii de xàmme ko te ab jullitit liberté moom am na fu mu ca yem yemuñ ak tubaab yi ndax gëmuñ yàlla topp ko moo ni taxadda hududallaahi faqad salama nafsahu ñoom dañoo jéggil dayoolu suñu borom bu yàgg ndax moom ab jullit moom lañ naan tàmbaleel fi yemal fi waaye ab tubaab moom amul fu naan ko tàmbalee fa yem fa ki nga xam ne nag dafa am fu mu tàmbalee am fu mu yem boo dee roy ki nga xam ne amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem day def lu ko neex yow xamoo sa bopp yemuñ ak tubaab yi ndax gëmuñ yàlla topp ko waaw te nag suñ jigéen ñi am ci ñooñ faalewuñ ko wax lu leen neex ñu def seen awra duñ dox ba nëbb ko maanaam ci col gi laa koy tàmbalee di col gu bon seen cër yi ak seeni bopp fés te seen waajur duñ wax ci ñoom lenn aaye ko ñi lee ngay dangal ñee ngay tangal ñee di bënn cër ñi lee ngiy solit loolu day yaraax cër ya ràññiku ñi lay yokki cër ñee sol yu gàtt yu natt cër lu nuy sol du weesu jumbu xam kenn du taamu ko te duñ gis ku baax duñ sëgg dañ lay duñ wax lu suufe it ku leen gis ku baax yaay sëgg ngir kersa laq ko te duñ moytu it duñ sukk dañ lay joxob loxo
te tàllal la seeni tenq li yàlla bañ na ko boobu maa ngi ci junju maanaam kersa gi nga xam ne jigéen waroon na ko am te léegi mu ñàkk ko ci la ñenn ñi ndax góor moo daan fekk jigéen jox ko loxo waaye jigéen ay fekk léegi góor jox ko loxo góor moo jigéen moo daan seen góor dajeeg moom ci mbedd wattandik ko wala mu rus ko waaye léegi góor a koy def nga xam ne maanaam moytu ga nga xam ne moo amoon ci jigéen ci digganteem ak góor léegi góor moo ko am léegi loolu moom la ñu wax ci bi ba tax mucc yombul waaye nag waaju bëgg raw na ngay moytu laal ak kaf di waxtaane seeti ko te waajur yi ñoo war nag di far sàmm seeni doom di seet seeni mbir ngir xarnu bi mucc yomb ko li xew sax ci duniyaa kenn du wax lépp ci kayit te liberté daa daj réew mi nasaan yi yàq ko te loolu lépp liberté moo ko waral ñu ñuy daañoo nag ci internet ak yi muy yàq mu ne te internet ak Facebook bi moom daj na xarnu bii te am nay njëriñ sax waaye lor yaay la ràññi ko te nit moo di te net moo di nit te nit moo di nit moytul mu nital la say ayib dafay xotti saatir sànq say waxtu moytu ko mu ne net bi mooy nit ba moytuwul mu nital la say ayib moo tax mu ne te net moo di nit moytul mu nital la say ayib dafay xotti saatir sànq say waxtu moytu ko te YouTube dafay YouTube ayib boo ko dul yemal di waxtaane sikki jàmbur ak gis ko xamle ko te Skype moo ko gën nañ ko bàyyi xel ku cay waxal say soxla tey bàyyi dëkke ko te waaye bul buur di jëm ci waxi la rax te am jot ku am jot ñu daal la jot ku wax cëree seede ko allahumma salli ala sayyidina loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon def ci kii bi ñu bàyyi xel bu baax nasaraan yi ak seenu xeex xam ne ñoom ñu ngi ci guerre bu rëy ab guerre nag boo ci nekkee te xam ne yaa ngi ci guerre rek mën naa am ngay moytu ba du la jëm waaye bu fekkee da nga nekk ci guerre mel ne ku tëdd sa kër boo moytu ba bal da la féete ginnaaw loolu rek lañuy tëjee tey xam na ne téere yi ñu ngi ci liggéey bi ñu ngi ci ñu ko tàmbalee woon daanaka mën naa ne ay 2008 seen njëkk mool naxju bi suñu waajur yi tamit moo ñu ci jox ndigal moom ci liggéey boobu la ne weesu jàng ak jàngale ak bind téere yoon woowu ci la ñu teg ci lañ ne ci lañ nekk fas yéene ci sax di ci tàllal loxo ñëpp nag ñun nag ku ñu fekk ñu ngi ci loolu daal la ñuy xam ne rek di sant ñëpp di siyaare ñëpp di ñaan nag ñu defal ñu ñaan bu baax a baax ba suñu yéene àgg bu baax a baax ndax liggéey la boo xam ne liggéey bi métti la boo xam ne nii lépp ci suñu kàttanu bopp lañ ko def kenn te laay niñ ci mën a doxee lañ ci doxee amuñ ci ay yoo xam ne dañ ci jël en charge di ko def waaye nit ki moom bu nekkee ci dara boo ko ci bëggee jàppale la ci jiitu mooy téere bu mu taalif nga am ko loolu rek ak jàppale la boo ci mënta def sa alal téere bu mu taalif nga am ko wala nga di ko tasaareel téere yi wala nga di ko jot li mu changé téere yi wala nga jàppale ko ci yu demee loolu moo jiitu ci ak jàppale nit ki bu fekkee da nga ne sama wëndal la wala nga ne sama xarit la wala nga ne sama féeti la lu mu nekk da nga ko cee nekk la loola li jiitu nag ci jàppale nit ki ci la muy def mooy participer ci ñun nag jëluñu liggéey bàyyi ak kenn dañ cee nekk rek ku ñu fekk ñu ci ndax liggéey bi day liggéey boo xam ne nii du liggéey ma sàmm du liggéey ma demba liggéey bu lislaam la rek lu ci waaye def it dañ na ko ci defal dañ na ko ci delloo rek kon nag loolu rek lañ doon xam le waale ndax téere yi amatuñ sañ-sañu yemale ko ci benn barab amatuñ sañ-sañu bañ koo tasaare amatuñ sañ-sañu bañ ko yëglee loolu rek moo waral émission bi ñu ngi balu ak ñëpp di balu ak ñëpp di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha yàgg fi te ànd ko wér Cheikh Abdou Latif Diène waa kër njabootu Cheikh Issa Diène yëpp ñaanal Cheikh Abdou Salaam suñu borom bàyyi ko mu yàgg fi loolu te ànd ko wér asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Mouhamadou Lamine Diène Sahirul Khadim moo doon def ci waxtaan kon jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lamine Diène Sahirul Khadim ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax macha allah ci waxtaan bi waaye di jaajëfal tamit suñu mbokk technicien yi nga xam te ne moom la àndal mooy sëñ Pam Ndiaye ci yaatal gi nga xam te ne mi ngi ko yaatalal liggéey bi di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala rek képp koo xam te ne liggéey bi yëg si na ci yow noo ci mën a jàppe rek nga jàpp ci te xam ne liggéey bi islam a ngi nii liggéey bi diine islam a ngi nii ki nga xam te ne mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Diène Sahirul Khadim moom kenn la si njabootu Cheikh Abdou Salam Diène moom maam Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu nekk nag fii ci Ndande nekk ci daara Cheikh Abdou Salam Diène ji nga xam te ni fii la féete moom ci Ndande ci daara Cheikh Abdou Salam Diène nekk fi ndigal Cheikh Abdou Salam Diène nag kon na ko ñëpp bàyyi xel xam ne daal liggéey mi ngi nekk fii di fi liggéey l'islam di képp koo xam nag mën naa jàpp ci liggéey bi ak ko wet goo ci mën a jàppee ak fànn boo ci mën a jàppee moo xam noo mën a jàpp ci téere yi la woo noo mën a fexe ba am machines yi nga xam te ni moom lay moole téere yi wala kéej yi mu koy mën a moole lépp lu mu ci mën a jàppee na koy def ngir yàlla ak jëmmi sëriñ bi kon contact bi mooy 77 612 58 77 612 58 77
kon Cheikh Mamadou Lamine Diène Saahibul Khadim mën ngaa daal di def ñaan ñu daal di tànn incha allah ok jërëjëf tabaarkalla